زدنا ندى. هلل هلال قلبي سعيد، أهلا بشهر النور المديد. يا نفسي قومي صومي لله، وابحثي عن خير يزيد. صبرا جميلا ذكرا جميلا، والروح تحلق نحو الجليل. رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا فعلك جود بالهناء، زدنا ندى. فيها الصلاة فيه القيام، والقلب يسمو يعلو المقام. نور التراويح ينعش دربي، يشفي الفؤاد من الألم. يا ليت دنياي دوما تضيء بنورك ربي يا خير نور. يا رمضان يا أملنا، يا رحمة فيك المنى. أيامك خير وسلام، فيك الحياة بلا أثر. رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا فعلك جود بالهناء. Kini tonton compte bi dong. yow maa ngi lakk sal doon kat kii man la compte bi dong. maa ngi jégalu. tonton daam namu naa la de. waaye ñuus naa la kat. maa ngi jégalu. jégal naa la xanaa wóoroo ngay saaga. jégal naa la. war ba ci jéem dama la nam. ay doom fa ma xamee ba may woo sax yow am nga fi de. xamoo ma man la Awa di. awa Awa jarbaatu Mor Kanka. waaye wax nga dëgg da ngay gaaw yow tàng naa sa kaw bu yàgg. ah man kat damaa tiit damaa commencé bañ xamal lii nii compte bi dong. compte bi moom dama koy bañ génn naa ci yooyu yàgg na. yooyu yëpp teg naa ko ci suuf. man mi doon bëgg ñëw nga ñaanal ma si sama examen bi. pare naa ci yooyu maag sa nijaay yam ku na am ngaw jaloore. sa nijaay jaayi xëti la fi nekkee woon. jaayi xëti mu muy jaay parfum la. ba boo demee ñibbisi waat ci kër gi. bëgg lu baax. waaye ba mu ko defee arfa bombis. ay ñuus yi méttee ko ci jëlee. yow respect nag tonton Mor. tonton Dame sama nijaay nga wax nga naan ay ñuus. pourtant respecté naa la sax dama la bàyyi yooyu. nga dëgg ci loo nekk nag foo jëm nii. mbaar ma laa jëm. ban mbaar. sama place. kañ am place yow kañ nga ñëw sax bay ami place. yéen yow may jaay yàpp léegi. yàpp jàmm. yàpp kay. doom yow it fa nga yóbbu yàpp nga sori na di. yàpp lan. yàpp xar. bu gileem. da ngay gaaw a ñëw nag yow it. loo bëgg yàpp woo bëgg jaay ma jaay tur bi nag yàpp moom dafa rëy. waaw tur yàpp dafa rëy. waaw yàpp la rek bàyyi leen fi ngeen yóbbu wax ji. yàpp laay jaay. waaw sa nijaay nag ba ma ñëwee ba léegi gisuma ko. yaa ko seet si wu. waaw ne ko sama nijaay daam tijji na mbaar fële. dina ko dégg yàpp la cay jaay. dina ko dégg incha allah. jërëjëf. ok merci tuuti ma dóor law aree nag. aw nga saaf ndokk ba nga waxee jabaatu non yow sama waay la. يا عيد هللنا كبرنا النور والبشر حيينا. رمضان. maman na ngeen def. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah awa laa doon seet. lan nga dee awa. awa dañoo am man ak moom rendez-vous live 21h live bu urgent. bari na moo jël 20h. 20h waaw am nga jom. yow ñaata nga jom de yow ñaata yoon nga ñëw ci kër gi ñu la fii daax yow borom kër gi ñaata yoon la fi daax yow daax muy fi daax la fi bëccëg daax la fi ngoon ñaata nga jom xanaa amoo loo def. waaye dafa fekk ni borom kër gi indiwu ma fi indi woo ma fi seen doom moo ma fi indi. booy. am dara laa bëgg def ko. benn tamaate bu soft. may ma. ñëwaatee nga. yàlla na yàgg di ñëw bàyyi di ma wax loolu. ma wasa. waaye yow lii lu mu doon. wow. boo nekkate rafetuñ de. yow gën a ci li nga ne moo doon. lii de mel sa bopp papa. wuy yow. bopp papa ka. ak seen jarbaat muy awa. ok wax nga dëgg.
waaw waaye naa la woon ne aw moomul kër gi ñoo ko moom dañuy neex na nga fi dugg te neex na dootoo fi duggati kër gi laa bëgg nga génn ko ci góor gu am jom dëgg heure ba heure naa file la ñëpp ci jàkk ji jaamu yàlla yow ngay wër naan da ngay laay fi ñàkk jom. da nga may dàq ci kër gi. génnal xam nga ki ngay dàq. déggoo ma jëmmal ci. Mbay Teraanga ngay dàq. nekk mbay borom TikTok. déggoo li borom Viber. comme da waaw xamante ne kaa bi donc nga sax du kaa bi yow gisoon nañ ñun jamono ji amatuñ benn njariñ. waaw surtout waaw léegi ñun pourquoi pas ñu organiser kooru Baye Café. yaa ko laal ah tamit suñu ndogoo ba pare daal di def suñu laay fu am jom xam nga Baye Dame dafa xorom mu ñëw daal te daay dégg nga day jaay yàpp yëg nga lu jaay yàpp de boo ko ne ma ko ragale. sëriñ ta bëgguma ko booy day cuudi caadi ci sama far la iPhone 16 bi ma jox mu ne kaa booy daa xoolal danga ko war a seeti sax mais xam naa ne dañuy naan te dama naan damay dem seen kër ba bu mu jëm kaw. influenceur ah da nga maa xamal sama métier bi. influenceur di ci am loola ak loola nekk Mbay Teraanga. man loolu gisuma ko. est-ce que dégg nga tur bi xanaa bëggoo ma defal la teraanga tamit yaay booy. lawuma ko li ma am doy na ma. man ngay dàq. génnal ci biti. ma dem. balaa borom kër gee ñëw. dàq nga ma. dama nga julli ji. mais yow après xaaral sa live. yow mën naa live am. faaw ma live am la. te amoo jëm dara. jëm zéro. lii nga def nii mooy inconvénient yi. xoolal bu ma fontoo de ngay mel ne Bob Marley nii te bu ma la gisee si TikTok ba bés ni que tey bu fi taal si téléphone naan da ngay internet ñàkk nga jom torop yow nag waxoon naa la sama kër bu fi tegal sa xamataay sa xawma sa ban tànk lañ fiy teg sax. doomu jàmbur la. ah doomu jàmbur yow mbaam mu xaj bu dee bi yow doomu kan nga. ah ñu gérer bi nga xam ne dañ ko war a gérer nag nga nag toog ndey sa kër bàyyi gérer foofu bañ ñëw fii sa tànk bu ko tegal sama kër. bandi bi nga doon wuyu bi nga doon wuuli bi nga doon kuruna bi nga doon geeskat bi nga doon mu xaj. wuyu bande baa nit ñaa xamante ne. waaw. dëgg glace laa woote. yow man nga naan wuyu bande baa xamante ne maa yow. xam nga la jóg leen jóg leen génn si biti sama kër bu seen si tànk yow nag moom fi may dem ak yow xam naa TikTok dootoo ko te téléphone bi dama koy nangu. Maadu laa woote boo xam nangoo ñu jox ñu benn. tu nee nga dangaa sol sama papa noonu. fekk ma ci biir naa la ñuus ba nga duul. koy ñuus. kanam gi kolam gi mais sañ mooy man lu ma ci. boo ko ñuusee ma ñuus la ba nga tëddal sa bopp mu xaj. waa kii yow baadoo la léegi. sim. yàlla baax na. lii nag war na laa yee bis bu la rombee ci kër gi cokkaas da lay ñuus bu ko laal woo ma man ma ru ñuus ko yow nag sant naa la gërëm naa la wax dëgg fa yàlla mënoon ngaa yiwlu koor ñëw wala koor jeex nga bàyyi waaye wax dëgg fa yàlla ni nga mel macha allah ko nit yi ba nag ëllëg man moom wax dëgg yàlla dinaa ko leen saa bopp jugal rek nga dem sa yoon yow moom bu si am benn loo ci rek la bu la wooyee pour waxee ñuus wax ma ñuus ko mu tëdd demal sama doom ji yàlla na yàlla sàmm demal rek jàmm demal rek yow sa fi mi yow kii waay بشهر النور المديد يا نفسي قومي صومي لله وابحثي عن خير يزيد صبرا جميلا ذكرا جميلا والروح تحلق نحو الجليل رمضان نور الحياة فيه السلام فيه الهدى يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى فيها الصلاة فيه القيام والقلب يسمو يعلو المقام نور التراويح ينعش دربي يشفي الفؤاد من الألم يا ليت دنياي دوما تضيء بنورك ربي يا خير
أيامك خير وسلام فيك الحياة